dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la di toog ak ñoom ci liggéey bi ñuy def mu leen ci jàppale comme niñ ko xamee kuy liggéey ci école bu yàggee da ngay daal di mën a jàngale rawatina su fekkee jàngoon nga jiitu woon na nga jàng ba xam dara kon moom jàng na waaye mooy jàppalante xale yi heure bu nekk day xëy nekk ak ñoom yàlla dimbale ñu këram takkaloo ak arab bi heure bu nekk mu nga fa mu yor caabi buñ wàccee mooy defar buñ ñëwaatee mu nekk ak ñun nekk ak jàngalekat yi ci classe bi moom itam moo doon séddale léegi nii yi xéewal yi voilà mu ngi nii Fanta moo nekk nii waaye ñu di leen wax ne voilà ñu tàcc Fanta defar na école bu baax jàngalekat yi moo leen di toppatoo ndékki fa la ñuy ndékkee heure bu nekk Fanta moo koy toppatoo mooy defar lu bari ci école bi waaye ñu leen di wax ne buñ jëlee kàddu it añ yi na ko ñëpp xaar ñu ngi préparé añ yi imam ba bëgg mu dem fenn ak ñu na toog bëgg naa balaa dem am lu ndox mi mu am fu mu tegee léegi ku ñuy jox kan lañu jox kan lañu njëkk jox kàddu Omar Sy mën naa jël Omar Sy waaw Omar Sy nga xam ne mooy jiite association SAC moom lañ bëgg a jox association SAC Omar Sy moo nekk waaw ba tabaarakallaahu bu ko defee rek dañuy jox kàddu gi suñu maam Omar Sy waaw voilà jërëjëf merci beaucoup voilà imam ñoo ngi lay remercier bu baax comme niñ ko waxee donc ZAC bi dafa ñëw ci xew-xew bi avec une forte délégation góor ñi ak délégation jigéen ñi macha allah donc ci turu cité bi yëpp ñu bëggoon jox Omar Sy comme mooy président collectif ZAC bi mu wax ci turu ñëpp léegi bu ñu paree imam yaa ngi ni toog imam Ndom wala imam Sine kenn ci ñoom wax ci turu jàkka ji bon bu ñu dañoo sàkku woon nag xaw ma ba xam di nga ñu ko may wala déet bu ñu defee pause 14h bi parce que sëriñ bi jógee kilifa diina gi jógee Ourossogui egsi na sànq ZAC ba donc mi ngi kër si dañoo waxoon bu ñu jógee fii dañuy jubal directement foofu pour mën ko ziyaara xaw ma ba xam dañuy ziyaara añ wala dañuy añ ziyaara xaw ma ban lañ ciy def nag Omar bismillah waaw aouzu billahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim ñun de xanaa bu ñu fi wax moom ay kàddu seede rek kàddu seede lañ fi yëkkati rek jëmale ko ci imam Ndaw Ahmed Ndaw ci turu ZAC bi yëpp pour ñu xamal leen ne rek ñun gis nañ ci moom ay jikko yu ñu doy ba nga xam ne kenn ku ne ci ñun bu doon sagom dañ wax rek amul problème waaw ma ne kenn ku nekk si ñun doyloo nga ko ci jikko ba boo amoon doom booy dénkaan it boo ko tegee ci loxoom sa xel dina dal moo ko soxnaam si yaa Seyda Ndaw ñu ubbi nag façon école boo xam ne bu am solo la mooy franco arabe ma am ci tuuti lu ma ci xam ndax yàlla dogaloon na ma nekkoon censeur lycée franco arabe ba nga xam ne moo njëkkoon nekk collège franco arabe ci Sénégal njëkk nekk lycée franco arabe ci Sénégal mataan mii ni mu mel ci alxuraan bi ak arabe bi noonu la mel ci français bi parce que fa la jaaroon maa ngi rappelé boobu mu ngi nekk xale sax am na tur bu mu fa amoon sax waaye du ma ko fi nettali ndax xale duñ ko koy jàppee ndax ku mënoon théâtre la waaw ku mënoon théâtre la nag moom pour wax leen ne rek système la boo xam ne wax dëgg yàlla bu am solo la man dama mës a déglu doyen Doudou Gaye xam naa ne war ngeen ko xam mu doon yëngatu ci syndicalisme ñu amoon benn audience ak ministre de l'éducation ñu koy introduire ñu ne waaw ñu ngi introduire Doudou Gaye arabisant mu jóg mu ne leen bu ñu kenn tuddee arabisant ñun arabise wuñu dara ay arabophone lañu waaw suñu diine ñu ñor arabe bi nag ci lañ koy jaare di ko jàng kon ay arabophone lañu mais li ma ci bëgg a wax mooy lan mooy que man sama wàllu bopp mus naa def benn article ma ne man de li ma gis ci système franco arabe bi lu tax mu doy ma mooy ñun suñu wàllu bopp ñun ñuy jàng nasaraan dañuy bëri di am complexe le complexe de l'Occident mais à côté de ce complexe aussi am na beneen complexe le complexe de l'Orient
mooy ñi nga xam ne tamit lépp dañ koy arabal fàtte suñu diine ak suñuy mbaax yoo xam ne ni peut-être amul lenn lu mu war ak diine tamit. ma jàpp ne nag mun nañu dox ci ñaari tànk yooyu moo tax système franco-arabe bi système bu performant la ma xamal leen ne ñun formé woon nañu foofu au lycée ay bacheliers yoo xam ne dañoo dem ci ay faculté des sciences kenn ëpp leen fa doole am nañu ay pharmaciens am nañu ay docteurs am nañu sax prix SVT concours général prix mathématique au niveau de l'académie de Dakar amoon nañ ko Miss Mat pour vous dire que système bu baax la mais ñu bëri xamuñu ko parce que dañuy yaakaar ne bu ñu fa yóbbee seen doom dañuy nasaxal njàngam ci wàllu français te système bi man li ma ci gis mooy bu dee équilibré nañ ko comme 50% bu muy wax nii loolu moo jafe ci franco arabe parce que ñu bëri dañ naan franco arabe mais du ñu def franco arabe à 100% dañuy ëppal ci benn côté bi te nit ñi bu ñu fa duggee bëgg nañ jàng làkk yi waaye am na loo xam ne tamit décret dugal na ko fi mooy léegi autorisé nañu li ñuy tuddee éducation religieuse mooy ñu xamal la sa diine te ñun ñëpp xam nañ ne li ñuy jàng ci tereeg yooyu yëpp njeexital gi mooy xam suñu diine kon nag imam ak yaa Seyda ci turu ZAC bi yëpp ñi leen di jaajëfal ci li nga xam ne sumb ngeen ko di ñaan suñu borom mu gën a jëm ci kaw ba ngeen soppi ko collège mu nekk lycée ngeen mën a former ay bachelier incha allah ay cadre yoo xam ne ni ay cadre bilingue lañu wala sax polyglotte incha allah jërëjëf. voilà jërëjëf Omar merci beaucoup. bon comme imam yi imam Ndom mi ngi fi ak imam Sine ñoom ñu wax ci turu jàkka ji salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulillahi ala ihsani shukra lahu ala tawfiqihi wa imtinani ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'ni ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alhadi ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi man wala mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp ñoo ngi ziare ñëpp ñoo ngi jiital ci nuyoo bi sadata aima wal ulama ñoom ñi nga xam ne ñoo fi teew di nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne rek ñu nag ñoom ñoo bokk métier mi mooy métier jàng ak jàngale te taxawaay jigéen ñi ci tànt bi am fi solo lool di nuyu parents d'élèves yi di nuyu élèves yi xam naa suñu kàddu imam ba su ko jëloon rek dañuy yóbbaale géew ñun fu ñu nekk rek ci turu imam bu fa nee moom su waxee su ko neexee mu yóbbaale ñu imam Ahmad Ndaw wax na ko junj na ko suñu kàddu ñun incha allah ci ñaari anam lay jël benn bi mooy sant yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu xéwale lii ñaareel bi kàddu yi ndénkaan lay doon kàddu yi sant yàlla ñi nga xam ne ñoo fi ne ñëpp kenn ku nekk war nga sant yàlla ñi teewe jataay bi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne koo xam ne yaa ngi ci tànt boo xam ne dañ fay jàng alquran man ngaa jàpp ne yaag malaayikatu rahmaan yéen a bokk jataay bi loolu rek jar na sant yàlla mooy ku nekk ci jataay bi xamal na yaag malaaka yi yéen a bokk jataay loolu ak sant yàlla la ñaareelu sant yàlla bi mooy Oustaz Ahmed yaa Sayda ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal école bi sant yàlla bu baax a baax lañu war a def ci loolu parents d'élèves yi nga xam ne seen ay njaboot la ñu indi war nañoo sant yàlla waaye xale yi nga xam ne ñoom la ñu indi ci école bi war nañoo sant yàlla ñooñu ñoo composé tante bi ku ne mën nañ cee yaatal wax li tax nga war a sant yàlla waaye jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun ñu composé jataay bi man ngaa sant yàlla bu baax a baax ci xéewal gi nga xam ne yàlla mooñ ko xéewal ñaareelu tomb bi dénkaan la rek dénkaan la surtout ci parents yi ñu xam ne yàlla subhanahu wa taala mooy dénkaane ak njaboot ku ko neex waaye yàlla muy dénkaane njaboot yi moo sant njaboot yi nañ leen jàngal nañ leen yar ci diine waajur wu ko xam da ngay noppalu ku ko xamul da ngay sonn da ngay sonle léeg-léeg ma ne waajur yi dañuy jéem a jël place yu yàlla ci wërsëgu xale yi dañ leen di jàngal parce que dañoo bëgg suba ñu tekki dañ leen di jàngal ak làkk bu ñu leen war jàngal parce que suba dañoo bëgg ñu am xëy di fàtte na loolu yàllaa ko yoral boppam tegu ko ci am aw làng tegu ko sax ci ab yar yàlla lim sandi nit mooy soo amee doom jàngal ko ci diine sooy yar nit ci diine lu bon su ubbee alquran su ubbee kaamilu alquran war naa mën a liir su mënee liir leneen lu ko neex na jàng mais li warta nekk mooy doomu jullit
xamoo daray diine xamoo daray alxuraan nga ne àdduna ngay wëri gis nga yàlla mi dénkaane njaboot gi képp ku ko delloo sa njaboot su njaboot màggee yàlla delloo la ko ku xañ sa bopp sa bëgg-bëggu àdduna jël sa njaboot dénk yàlla yar ni yàlla bëggee jàngale ni yàlla bëggee su njaboot màggee yàlla delloo la njaboot waaye gis nga képp ku xañ yàlla sa njaboot ci yar parce que àdduna ngay xool àdduna ngay bàyyi xel sa njaboot mën nañoo réussir de waaye suñ màggee yàlla xañ la ko ñaata nit ñoo nekk ci ay situation yu baax jaruñu seen baay jaruñu seen yaay ñaata nit ñoo nekk ci situation yu baax ci àdduna bu dee xaalis am nañ ko bu dee place baax am nañ ko mais luñ jariñ seen ay wayjur suñu moytuwul sax seen wayjur du leen fekk far kon wayjur yi nañuy bàyyi xel loolu bàyyi xel nañ njaboot yi dañ leen a war a yar ci diine buñ leen war ci diine le minimum ci alquran dañ ko war a xam moo ñu ci génn ñun mooy tax ëllëg buñ tase yàlla duñ am jafe-jafe moo ñu ko joxoon góorgóorlu nañ ci ab yar mu ngi nii ñaareel bi nga xam ne ndénkaan la société bi moo ko soxla état moo ko soxla gis nga réew mi ñu nekk mënta baax mukk fekk ay nit ñu amul diine yor nañ su ma waxee yar diine nag waxuma jàng arabe jàng français jàngal loola neex jàngal làkk wala neex mais soo amul yarub diine suñu amul ci réew mi ay nit yoo xam ne diine moo njëkk ci ñoom ñu yar leen ci diine ñu xëy di ñu commandé di ñu diriger lu ñuy def ëllëg xam ne yàlla subhanahu wa taala dana am nañ compte bu ñuy rendre yàlla ëllëg fekk amuñu ko mënuñoo am réew mu baax mënuñoo am ay dirigeants yu ñu bëgg nit ñi mënuñoo am seen ay doom di leen jàngal leneen lu may diine di leen sóob ci weneen yoon ba pare bëgg am ay dirigeants yu baax bëgg am ay dirigeants yoo xam ne dañuy dëppoo ak bëgg-bëggu yàlla du am wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka gis nga tracé yàlla bi saa yuñ ko moyee mënuñoo fexe ba am lu baax guddal naa maa ngi jégalu asalaamaaleykum wa rahmatullah